loolu tax délégation bi ñëw fu ñu mos a dem nag délégation générale tam kan elle a sa place bi ñu toog mën a cee wax suñ xalifa wutuwaale ci imam taq yi donc ñu pentetaa yi moom ñu defal ñaan wutuwaale ci les délégations yoo action et la xarim si nag wutuwaale ci le maire Ousmane Gueye waaye nag ki nga xam ne moom la yàlla def président yëkkati dëkk leen teg ko ci loxam muy El Hadj Abdoul Aziz Kane Hadj Abdoul Aziz Kane yàlla yàlla guddal fa yàlla may ko leen yéene ñu am pour Sénégal am ko pour aj màkk bi nit yi yéene yàlla ko yàlla def am ko groupe bi yëpp moo si dama doon tëj rek ma bàyyi la kàddu yi bu fekkee am na loo yóbbate message boo xam ne mu tegoo ci loxo ndaw yi mag yii ndaw jàll ci loxo jamile ko jàpp naa ni Sénégal yëpp dañ koy jot umma yëpp dañ koy jot 5822 pèlerins yi nga xam ne ñoo ñëw ci ajub 2022 dañ koy jot tabaraka allahu wa axiru daawana alhamdulilahi rabbil alamin conseil vous avez la